ay précédents yu doy waar. yoo xam ne histoire justice Sénégal bi mu nekkee ba léegi ñu war ko remettre en question en cause ça problème yu mel nii lay am l'État est confronté à un problème boo xam ne xamuñu nu ñu koy régler parce que en réalité booy investir nit normalement dafa war a déplacer wu dem foofu bu dee mi ngi il est libre. Ouais. Mais mënul dem. Ouais. Donc le gars c'est parce que lii yëpp il faut ngeen rattacher ko ak le problème de la résidence surveillée. Ouais. Parce que tey jii nii moi j'aimerais bien que ñu nekk ci jàmm comme ñun ñëpp mais aussi man damay tout le temps damay sukkandiku sur les actes yi nga xam ne moom lan moo waral lii yëpp am par exemple Pastef tey jii bu ñu doon investir Ousmane Sonko di nga am des dizaines de milliers de personnes là-bas c'est une réalité ça renvoie à quoi parce que bu dee dafay def cérémonie d'investiture que Ousmane Sonko soit là-bas ou pas la fay nekk ci nit kenn du ko xam. C'est une réalité il faut pas que. Oui, c'est ça. Mobilisation bu fa nar a nekk. On ne veut pas faire face à cette réalité. C'est une réalité là bëggoo ko gis. non dëgg la. boo ko defee tey da nga gis ay dizaines et des dizaines de milliers de personnes. kooku moom mooy dëgg. tu interdis ça. mais c'est ça la démocratie nag. waaw mais non dama ne c'est moom la déggoo ma ne la lan li bu doon cérémonie d'investiture bëri nañ fi bu doon am 500 personnes 1000 personnes état bi du ko interdire. waaw du ko interdire. mais mobilisation lay nekk c'est une réalité mobilisation lay nekk maintenant état bi nekk na en face d'un problème boo xam ne li mu symboliser sax dafa ëpp dayoo benn procès ay Ousmane Sonko Adji Sarr wala affaire yooyu parce que fu mu nekk nii à la limite lan la état bi war a def nit ñi ngi waxu dialogue et ñu am benn jigéen bu ne kii moo ma sàkku moo ma def lii ñu dem justice ne lii la def kenn xamul loo ci régler avant sax ngay mën a gérer ce problème là ñuy waxu dialogue nan nga koy aborder est-ce que tu imagines par exemple Ousmane Sonko qui va se constituer prisonnier c'est boo laajee ñi nga xam ne seen xel màcc na ci mbir mi nee nañu loolu c'est un premier acte bu mu war a poser oui ou non loolu laa fi dégg qu'est-ce que ça représente quelqu'un qui n'a pas accepté d'aller au procès au tribunal est-ce que cette même personne-là va se rendre parce que pour que à la limite benn semblant de procédure se fasse il y a des choses à gagner mais il y a beaucoup à perdre aussi parce que c'est risqué moom laay wax ni mais c'est risqué et encore une fois on est à 6 mois des élections everybody wants peace man we all want peace mais c'est quoi le projet le projet de fu ñu toll nii à 6 mois des élections mooy président Macky Sall bokkuma mais dama lay yóbbaale ou pas organiser une élection inclusive bu Ousmane Sonko war a bokk lan lay représenter si résultat yi nga xam ne moo war a nekk ci élection bi c'est une question très importante. La participation oui ou non du parti en tout cas du candidat de Pastef c'est une question importante d'autant plus que en dehors de Ousmane Sonko il y a quand même tous les gens les lieutenants qui sont tout juste derrière qui ont des problèmes avec la justice te ñoom seen cas ubbeeguñ ko sax. Bassirou Diomaye Faye kii. Birame Souleye et les autres. Malick Ndiaye. El Malick c'est d'autres problèmes maintenant justice fan lay mujjee comment on gère ces problèmes là
4 personnes qui ont des problèmes avec la justice sans pour autant ça ñu juger leen on parle de dialogue où est-ce que tu mets la justice parce que yaa créé situation boobu déjà cette situation elle est là te tey jii nii wóor na ma ni ñi nga xam ne ñoo gën a am ay grade ci justice ils sont confrontés à un problème boo xam ne c'est un problème boo xam ne mën na décrédibiliser la justice. Qu'est-ce qu'on fait? Donc quand on appelle à un dialogue il y a les formes déjà qui posent problème. Donc il faut que bu ñu waree wax Ousmane Sonko ak Macky Sall waxtaan leen waaw mais la justice pour régler ce problème là lu ñu def est-ce que dans le discours ou dans les positions parce que à chaque fois bu ñu waxtaanee nii boo seetee ñaar yi nga xam ne dañu bokk kii nu mu tudd. Benno Bokk Yaakaar ci plateau bi comme ñoo leen fay représenter. C'est une voix autorisée ah c'est 2 voix autorisées à la limite si seen wax ñii bëgguñu dialogue ah. ak kan. ak Sonko. waaw mais lan lañ jotee Macky Sall ak. non dama ne gars yi ñooy suggérer dialogue non dama ne seen position. immigration. Barka ñii seen position. waxuma président Macky Sall xaw ma yéen seen position ak ci seen i kàddu. bëgguñu dialogue. waaw dialogue bi ni muy demee. non bëgguñu non déggoo man la bëgguñu pour ñoom Ousmane Sonko boo gisee gars yi fi ñu wéy boo defee problème ak justice gars yi mooy que kii bu mu dem élection. mais Ousmane moo fi waxoon ne bu ma may dialogue ak Macky Sall xanaa Bob Marley moo jóg. waaw mais non moom laa lay wax ni lii xoolal lii nag lii day confirmer li ma nekk di wax c'est-à-dire que on parle de dialogue mais ñi nga xam ne ñoom ñooy légitime moom mi ngi nii Malal Diaw mii day toog naan wéy man maay voix qui autorisé tous ces gens là qui représentent ces partis là ne veulent pas du dialogue mais ça me pose un problème tu ne peux pas être plus royaliste que le roi ñoom seen bopp. y a un dialogue national. non man waxuma dialogue national. mais Bouba ñii seen pouvoir dafa am. bul wax Diaw dafa bañ. Diaw laa lay bañ xam nga lu tax parce que ñii. foogoon nañ ni Macky day def 3e mandat. moom foogoon na. Diaw foogoon na. ñii ñëpp foogoon na. ñun ñëpp. waaw mais Malal non fi may waxee. non fi may waxee jusqu'à présent. oui am na ay brèches yu ndaw yu génn. doomu waa sëriñu daara yi jigéen nañ def nii mais sur les actes lan ngay dégg interdiction lii un discours du président quand tu l'écoutes ci président boo déggee discours am ci kii bi daf ci bëri une partie boo xam ne. Il a été clair sur des positions claires les décisions de justice c'est pas mais du ko négocier et puis violence non décision de justice le temps mu fi nekk il va s'assurer que dañ ko exécuter waxul loolu quand il dit ça tu penses à qui tu penses à Samba Ndiaye wala Demba Ndiaye tu penses à Ousmane Sonko et il a pris l'engagement de faire de sorte léegi après ci biir c'est le fonctionnement mais non je dis pas non dama ne la ci ay actes yu ñu posé je ne vois pas ñun on peut pas malaxal di leen xalamal te gars yi aussi di poser ay actes yoo xam ne aussi il a toujours posé benn signal bu ndaw rek mais oui moi je suis toujours refusé il a toujours refusé de dialoguer mais le dialogue xamoon ngeen kii dem s'il te plaît wax nga ci kii foofu ba pare Mayel Barkat bokk nga ci ñi ci ëpp rapidement sur ce sujet là li ñu mën a wax mooy que actuellement Pastef